yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. يا من له ستر علي جميل هل لي إليك إذا اعتذرت قبول أيدتني ورحمتني. may ñaanal Ousmane Sonko bu baax a baax a baax di ñaanal waa Sénégal coono bi ngeen sonn yàlla na leen ko yàlla teggil defal leen ko jàmm président Ousmane xoolal Kaaba gaa ngi fi ñoo ngi nii de ñun patriote leen de xam naa ko bu fekkee na ñaan dana dal sa ñaan dina dal de fii naari sax ñu naan Sonko naar yaa ngi naan Sonko amiin yaa rabbal lii la Macky Sall teg ak ay nitam yal na ko yàlla teg amiin waay amiin yal na nga am jàmm amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal Sonko yal na la yàlla may jàmm yàlla mi maye jàmm yal na la yàlla may amiin jàmm amiin yaa rabbi amiin lay ñaanal yal na la yàlla sàmm yàlla mi sàmm yal na la yàlla sàmm amiin yaa hayyu yaa qayyum yaa zal jalaali wal ikram yaa Sonko yow yàlla tiif yàlla bu la kenn mënal dara ku lay pexeel yàlla bu mu la tal ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñu xol yëpp a ngi tooy